mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki Mbaro ñu ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi nag muy nuyoo monsieur le maire di ko teg ci loxob kilifa yi buñ ci jiitalee borom dëkk bi teg ci imam ak mboolem suñu papa yi nga xam ñoo nekk ne la ci ginnaaw toog ñu ngi leen di ziar bu baax di nuyu jigéen ñi di nuyu waa association Mbaro ca kanam muy la jeunesse di nuyu bu baax nag daara ji ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ko yore organisation bi moo xam président association des parents d'élèves bi moo xam ña fay jàngale ak ñëpp ñi nga xam ni bokk nañ ci organisation pour que daara ji mën a dem ca kanam di nuyu bu baax chef de village muy Mbay Baro te mën ko wax sax commandant Baro ndax ku nu miin la ku nu xam la mu nekk suñu genn wàll ñu bokk fu bari foo xam ne dañ fay daje am liggéeyuñ fay liggéeyuñ ci commune bi mu nekk ci jàmbaar lool ma koy seere fii ci biir dëkk bi am ci taxawaay bu mat sëkk nag donte xat na lool waaye bu fa nekk loolu liñ naan làmbaay dina ñaaw kon làmbaay dina ñaaw Modou Baro Baye Fall ma koy ziar sama xarit la suma lépp la te li mu wax léegi ba fi daara ji toll def na ci ay jéego yu am solo ak mboole ñu ko àndal waaye nag boppam la koy defal ñu ngi koy jaajëfal waaye ginnaaw mu ko defalee boppam ba pare nag day wëlbatiku ñun defal ñu ko ñun en tant que collectivité locale monsieur le modérateur félicitations en tout cas yàgg nañ dem ci ay événement dem ay cérémonie mais manière bi nga koy defee ak njàngale mi ci biir vraiment kawe na suñu njort kontaan nañ ci trop ñu ngi lay jaajëfal bu baax yaag mboolem ñi nga bokkal école bi wax nga léegi ci acte 3 de la décentralisation dafa am 9 domaines de compétence yu ñu dénk les collectivités locales fii bu ñu doon toog ba suba du ñu jóg parce que li daf cee bokk ci li ñu dénk ñun muy wàllum éducation su ñu nee éducation nag nekkul jàngum tubaab kese éducation d'une manière générale njàng mépp la heureusement moom Modou Baro Baye Fall wax na ko léegi ci lu jëm ci ndimbal luy jóge ci commune bi jëm si ci moo xam école tubaab bi la wala école arabe bi la kooku amoon nañ ci ay jafe-jafe départ mais bi ñu demee ba ñoom ñu waxtaan organisé wu def benn kuréel bu officiel yombalal ñu ko ba ñetti at yi ñu ngi leen di jox ay fournitures scolaires comme ni ñu ko joxee école arabe bi école français bi loolu aussi ci ñi ma àndal yàlla dafa dogal ñu nekk ay jàngalekat kii Ibrahima Diouf la tudd doon na jàngale école élémentaire Baba Garage ba yàlla dogal léegi mu nekk ci lycée ba kii Talla Ndiaye la tudd mi ngi jàngale école Baba Garage tey moo yore classe CM2 bi suñu fourniture yooyu ñu leen di wax lépp loo xamante ni si expression de besoin la moom mi moo koy defar jébbal ko le maire ñu wuti fournisseur ba matériel bépp ñëw ñu toog di ko séddale ba école bu ci war a jot sa wàll jot ci wàllam bu ñu duggee ci nag li nga xam ne mooy école arabe yi kooku dañ koy yëkkati jébbal ko kuréel gi ñoom ñu toog yor seen organisation bopp séddale ko seen bopp. Awa Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage doon na ci interpellé ma ne ko nit du mayee bopp rocc làmmiñ organisation dafa am nuy doxee jébbal na leen seen matériel bépp daara boo xam ne affilié wu na ca dina ca am wàllam ku affilié wu nag di lay ñaan nga dem affilié wu parce que loolu daf ñu koy yombal ñun en tant que collectivité locale ndax bëgguñu naan da ngaa jox ma Samba bàyyi ma dem parce que école yëpp boo ko yem ci ñun. la ca des muy daara ji man mosoon naa fa dem depuis 2023 comme ni ko Modou Baro Baye Fall waxee boobu ci fourniture scolaire dañoo indi woon ay table banc moom mooy seule école coranique bu am table banc ci année boobu benn école yi yëpp école française ñoo ko am ñun nag ci ñi nga xam noonu la ñuy doxee wax naa ko démb suñu mbokku ndaw ñi nga xam ñoo bokk génération te ñu yor yan bu diis boo xam ne dañ leen jébbal liggéeyu dëkk bi te ñu ñaan yàlla yan bi oyof ba lépp loo xam ne manqué na dëkk bi dootu ñu xaar ma maire duñ xaar gouverneur duñ xaar député duñ xaar kenn duñ ko mën a defal seen bopp yàlla na ko yàlla def. mën leen de am na manque de communication xaw naa am tuuti parce que nit bu fekkee kenn la bëgg a servir ñu bari en général ki ëpp ci ay noppam ki gën a teew ci ay tànkam bu dee cër la ba ma dina ko jël ci daaw pare na ñaari salle de classe yoo xam ne al azar bu gàdd caan lañ ko defar ñaari salle de classe yu moderne carrelé am ñaari tableau defar nañ ko foofu beneen bi
internat bi nga xam ne mooy Passe Fall bi ñu demee liggéey ba nga xamante ni si am na fu mu toll à hauteur de 7 millions investi nañ ko fa pour compléter travaux yi ba mu àgg ba xale yi mën faa jàngee kon li ñuy defuñu ko ci école français bi rek bàyyi école arabe am nañ nag benn programme boo xam ne si jooyloon nañu ko am fu suñuy xel jëm mais nag bi ñu dégloo discours yi dinañ leen bàyyiwaat yéen waa dëkk bi ngeen toogaat waxtaan xam priorité bi ba li nga xam moom la ñuy lijjanti pour andi ko ci dëkk bi moo xam ci fii ñu toog tey te ñu ñaan yàlla bu ëllëgee fi toogee lii duñu tiim mais leen moo ñu tiim bokkul ak lii kon mbaar mi priorité la waaye école bi ñu ko déggee priorité la parce que ñi fay jàngalee mënuñoo wax monsieur le modérateur heureusement bi nga amee audace wax à leur place parce que nag bu ñu sañoon conditions yi nekk vraiment mu ñoŋ ba ku fa dugg wala ku fa gis sor fa yóbbu sa doom kon loolu tamit yéen ñi nga xam yéen a yor doxalin dëkk bi ak doxalin internat bi amaan na beneen toogaay boo xam ne su ma sañoon ngeen invité ji monsieur le maire boo xam ne spécialement pour daara ji la ngeen toog waxtaane ko ba xam lan lañ ci mën a def te incha allah ñun bu ñu jógee taal wax nga ko léegi dañu fa jaar xool bu ñu paree nañ ko rendre compte ndax mooy suñu kilifa. ba ca tegu muy yéen jigéen ñi seen ndaw ñi nga xam ñoo fi nekk ñu fonk dëkk bi lan ndax ñëw nañ ci lu doxal dëkk bi ba wax femme doléance boo xam ne xëy na jigéen moo ko waroon porté mais ñoom ñoo ko porté loo xam ne lu jëm ci doxal dëkk pour jigéen ñi la te dañuy ñaan yàlla mooy loolee ñu mën koo réaliser incha allahu rabbi la ca tegu nag mooy loo xam ne kenn tudd ko fi tey bu ñu sañoon du ñu fi taal groupe bu ñu sañoon dañuy dugg ci biir kër yi génne ndox mu sedd bu ñu sañoon sa téléphone vide da ngay dem branché sa néeg mu dox waaye nag ci barkeeb bis bi nañu ñaan ba yaakaar ji ñu ci am ba fi mu toll te jege na ndax lu ñu naan ma nga doon nële bañ naan mi ngi gaawaan kon am nañu yaakaar ne léegi mu agsi loolu nag nan ñaan yàlla mu agsi ak jàmm ak salaam ndaxte mbir la moo xam ni sénégalais yëpp a yem nag amul sénégalais fii ak sénégalais fii ñun ñëpp ñoo bokk yem kon lu kii am kii war na koo am waaye nag li naan daanu dajlu suuf te lu jotul du yomb kon yàlla na jot te yomb te ñëw ak jàmm ak salaam loolu la amoon ci kàddu yoo xam dinaa ko ci sànni di tuub nag bu baax di jéggalu di féliciter nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yor xale di leen formé ñun de bi ñu ñëwee scénario bi ñu fekk muy diggante su ma jumul Omar la tudd ak ñaari soxnaam jàngal na fi lu bare loo xam ni ah seeni mag de wala seeni papa mënuñu ko am na xale bi mu ni nga ne ko addis may ñu ko muy damay yeete Omar la ba mu en même temps kon Omar moo jël challenge bi am na loo xam ne def na ko ci bopp ñu bare te def na ko ak sagesse ak technique kon loolu day baax ñu féliciter ñi nga xam ñu leen encadré am na discours boo xam ne léegi xale bi def na ko en français sëñ Moutala def na ko en français taala jàngalekat la Amaros ay jàngalekat ngeen xam nga ne xale bi fi ñu ko préparé bu yàlla dogaloon mu dem ci élémentaire bee yàlla bu ko cet jiitu waaw kon xam naa ne foofu lay wàcce suñu kàddu di nuyu jigéen ñi baax nag di nuyu sama féete waaw kon moog sama doom la kon sama doom la di nuyu nag bu baax jigéen ñi sama féete njéeme ci sa loxo laa koy teg nga nuyul ma jigéen ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërë ngeen jëf. jërëjëf monsieur le maire. sànq ci xale yi. rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawféex di siyaare mbokk yëpp mbokki àdduna bi yëpp ñu ngi leen di siyaare mbokki Mbaro di dëkk bi ñu toog ci penc mu tedd mu sell mi ñu ngi leen di siyaare baax di siyaare suñu kilifa yi toog ci suñu ginnaaw ñu jiital ci kilifa ak dëkk bi suñu baay Mbay Baro ñu ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér mook ay rakkam ak ay jarbaatam ak i doomam mooy ñi nga xamante ne ñoo toog ci ginnaawam ñu gën ci ràññee baay Ahmadou Baro ñu ngi koy siyaare bu baax
di rakki Baye Mbay Baro di ziare Baye Dawur Baro di seen rakk moom tamit yor tànki dëkk bi loxooy dëkk bi ak làmmiñu dëkk bi di ziare seen jarbaat bi di Abdoulaye Ndiaye seenub sët di Abdoulaye Ndiaye ak seen jarbaat bi di Paate Baro ak mbokk yëpp Baye Ma Ndiaye Ndour ak ñoom Mor Fassis sëñ Modou Diop bokki dëkkandoo yëpp ak Modou Sis ñu fas yéene leen a indi lenn ci taarixi Mbaro rek ci mag ñi nga xamante ni ñoo sancoon dëkk bi ñu fas ci yéene teewlu borom dëkk bi di Baye Mbay Baro mu leeralal ñu mag ñooñu ñan lañ bisimilah suñu baay. Auzubillahi mina seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. waaw dëkk bi daal taarix bi mooy ñi fi jot a jaar nga xam ne ñoo moom dëkk bi ku ñuy wax Dawooda Baro ak ku ñuy wax Biraan Baro ak Dawooda Xari Saar ak Jóob Soxna Njaay ak Ma Baro Daaw Lamin Baro ak ku ñuy wax Jóob Senaba Touré ak ku ñuy wax Dawur Farba Baro ak ku ñuy wax Biraan Aminata Baro ak ku ñuy wax Dawur Fatim Baro ak ku ñuy wax Mbay Baro mu mag ak ku ñuy wax Dawur Aram Faal ak ku ñuy wax Asan Ndeela Baro ak ku ñuy wax Asan Aram Faal ak ku ñuy wax Sëriñ Baro doomi Ramata Sawaare Abdou Baro doomi Ami Saar ak ku ñuy wax Cheikh Baro doomi Fatou Sall ak ku ñuy wax Ceerno Baro doomi Fatou Sall ak ku ñuy wax Sëriñ Mbay Baro doomi Caat Lay mooy man mii ñooñu ñoo jotam moom dëkk bi ñi nga xëy ni nag yàlla dogal nañu jiitu ñoo ngi leen di ñaanal yàlla xare leen a jëm baax a baax te ñi fi des yàlla jàppale ñu yàgg fee te wér te yàlla jubal leen ci jaamu yàlla ak liggéey ndax loolu moo sañcan dëkk bi mag ñi fi neen jaamu yàlla ak liggéey rek la ñu doon def ba jóge fi loolu nag xale yi ci la ñu topp ba moo waral lii tey waaw lii ñuy woote tey nii loolu moo ko waral topp tànki kilifa ya rek kon yal na yàlla yàggal leen te saxal leen bu baax a baax ci li ñuy def te yokk seen wërsëg te rajo yontu sallallahu alayhi wa sallam barke Seexul Xadim jërëjëf. waaw kon Baye Mbay mu mel ni ñun ñi nga xay ay tuut tànk lañ miinoon nañ fi ñaar ñoo xamante ni dégguñu nga tudd leen ñu bëggoon nga indil ñu ay leeral ci ñooñu nan la ñu moome woon dëkk bi muy ku mel ni maam Cheikh Baro di sa waajur ndax ñun defe naa bi ñuy gane jamono moom rek lañ xamoon ndax këram lañ daan reere njëllu mag li moom lañ mas a xam ni mooy borom dëkk bi waaye dégguñu nga lim ko léegi nag ñuy laaj lan moo ko waral. loolu li ko waral mooy ba Baye Assane mooy Serigne Assane Ndeela mi Serigne Assane Aram Fall ba mu làqoo Baye Serigne Baro Serigne mi ma wax Serigne Ramata Sawaare moom dëkk bi bokk ak sama baay benn baay ak Baye Abdou Baro yàlla dogal mu dee Touba jël dëkk bi teg ko ci loxoy sama baay ni ko yaa fi sama loxo looloo waraloon mu moom dëkk bi waaw loolu la waaw. waaw léegi moom defe naa mi ngi nelaw 98 bi mu nelawee 98 moom it tamit ku ñuy wax Baye Mor Baro ñu miin ko lool di suñu waajur moom it moomoon dëkk bi moom la ñu jàppoon ni moom dëkk bi ndaxte defe naa moom sax yàggu fi ndax loolu ñu naan njëllu mag li nga xay mooy xew ci dëkk bi nga xay at mu jot benn tool la bu ñuy bay waa dëkk bi di fi daje di ko reer jotuñu koo reere këram waaye yàlla dogal na am na ci gone yi ñoo xamante ni jot nañoo def ab lël këram moom itamit kon nu mu demee wan. moom itam ni saa baay demee wan rek ni la demee Baye Abdou Baro doomi Ami Sarr moo Moor ñoo bokk jenn yaay te bokkuñu baay Baye Abdou ma nga Màkka Sarr fala neen bi mu agsee ci moom dëkk bi Moor di rakkam mu bàyyi ko fi loolu moo waraloon mu moom ko waaw. kon daal ñu jàpp ci ni dëgg-dëgg moom dëkk bi
ci Baye Cheikh Fatora Sall ci la commencé waate waaw moom moo fi toog te toogalu fi kenn ku dul boppam ci moom la commencé waaw mu mel ni moom 2016 la wàcc liggéey man mi wax ak yéen sama waajur Baye Thierno moo ko fi wuutu ba 2021 mu wàcc liggéey kon yow muy toog seenu toogaay ñu ngi lay ñaanal yàlla yàggal la fi lool te wéral la barke sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibra kon mbokki Sénégal mbokki àdduna waaw Mbaye ma laaj ko comme niñ ko waxee ci commencement bi rek yow kat wax dëgg yàlla mag ñi nga xay ñooy say mag ña leen jiitu ba ñi nga fi nekkal ci sunu xam yow yaa ma sa doon tànki dëkk bi doon seen làmmeñ doon seen ndaw daal fépp kon ci question yi ñu laaj Baye Mbaye ñu lay laaj ndax am nga leneen loo ci mën a teg wala leneen loo xamante ni Baye Mbaye fàtte na ko loolu ci mën a dolli. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi mbokki dëkk bi maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen dëkk ak seen sant maa ngi lay xamal ni loolu Baye Mbaye wax mëneesu cee dolli dara ndax wax bu dëggu bu pëseefu la wax waaw man daal li ma ci am mooy man daal loolu nga wax ni maay tànk dëkk bi di ndawal dëkk bi waaw du ma ci arrière benn daal fu ma toll maa nga ca waaw. waaw jërëjëf kon Mbaye bu fekkee dañoo war a continuer ci mag ñi laaj ku mel ni Baye Amadou wala Ablaye Ndiaye bu fekkee dañoo war a continuer ci laaj yi yaa ngi may dégg bu fekkee dañoo war a continuer ci laaj yi continuer laaj ku mel ni Baye Amadou wala ba ci Ablaye Ndiaye ba ci Paate kenn ku ne kàddu yi sant yoo ci dolli rek ñu continuer ko incha allah. waaw. siyaare bu baax di la ñaanal jàmm ak gudd fan mel ni yow rakk nga ci Baye Mbaye Baro di mag ci Baye Dawur mi wax léegi mel ni ndaw ñi dañuy laaj ni yow ñun ñëpp bin juddoo dañoo defal ni Daaru Baaxum nga dëkk kon bu télévision bu ñu duppee Daaru Baaxum toogee ci pencum Baro day yell ñu laaj la lan moo waraloon sag nekk Daaru Baaxum ak ñaata at nga fa def loolu lañ bëggoon nga leeralal ñu ko. sama nekk Daaru Baaxum de li ma ci jot a xam mooy sama baay daa féete woon ak sëñ Ndiasse Sall di ko liggéeyal ba sëñ Ndiasse gërëm ko muy doxantu ba dajeeg maam Cheikh Rafal maam Cheikh Rafal ni katew ci moom mu jébbalu ci moom di doxal jébbal gi ba juddu ma juddoo bëgg ga ma bëggan Daaru Baaxum mu ni day ginnaaw man Daaru Baaxum fa laa jëkke woon te yàlla dogal na lii sàmme ñett dinaa ci wut yóbbu ko Daaru Baaxum sëñ Mor soxatal ma ko waaw lii mooy nekk saa nekk Daaru Baaxum Daaru Baaxum nekk naa fa juróom fukki at nekk naa ko sëñ Cheikh Baaxum mii nga xam ne mooy doomi sëñ Mor Fass nga xam ne moo nelaw ci fan yee at mi mu ganee àdduna at moomee laa dem Daaru Baaxum waaw Daaru Baaxum nag man lu ma xam falaa ko xame ndax falaa takke ngemb falaa lépp falaa ko defee falaa jële soxna falaa taawloo falaa saatloo kon man Daaru Baaxum saa lépp Daaru Baaxum kere ma fa nekkee ba yàlla dogal sëñ Modou yabal ma fii dama ni Amadou ma ne ko baax mun mag lay yebalaat Mbaro na la seere ni kër googee nga jëm ak sama kër gi genn la waaw lépp loolu fa war a fekk nu la fa fekk te loolu man xamal naa ko saa bopp waaw lépp lu ma fa war a fekk nu mu fay fekk ni ma nag dinaa la wax lenn bis booy dem du ma fi fekk ndax man ne ci kër gi di tàggatoo ak yow nga won ma ginnaaw kooku mënuma ko waaye soo demee ba am ay fan dinaa fa ñëw waaw moo ñëwee ba amee fan la fi ñëw yendu fi waaw lii mooy sama nekk daal
sëñ Mor Fassat mas na noo toog mun ma Amadou xam nga lu nu bokk ma ne ko déedéet mun ko xamoo ko ma ne ko déedéet mun ma lu sëñ Sall doon ci yow moom laa doon ci yow waaw waaw kere ñu ma yóbboo daa yónnee ca kër ga ndey njéeme jam mooy soxnaam su mag mun leen Amadou moomu dub donga daa sëy si kër gi moog yéen a yem yéen soxna yi yéen a yem dub dong bu leen ko jàppee dong dafay sëy si waaw lii daal mooy saxam xam-xam ci Daaru Bakhoum dëkk bi nag sax man yaroo mu fi daay dégg rek waaye dëkk bi moom liggéey jaamu yàlla jàpp seenu njàmbur laa xam ci ñoom dëkk yi nu wër yëpp loolu la ñu xam ci Mbaro gi waaw kon nag yàlla mi taxaw yàlla nañu taxaw ndimbali nu aar njaboot gi yàlla nañu yàlla sàmm aar leen yokk seen wërsëg guddal seeni fan ci barkeb Cheikh Mor Fass